أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ومن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. mbokki taalibe yi mbokki jullit ñi ñu leen di ziyaara bu baax di nuyu ku nekk ak sa tur ak sa sant masha Allah di wéyal liggéey bañ nekkoon rek muy wàllu tawxiid nga xam ne génnoon nañ ci naka la ñuy gëmee malaaka yi ak lu aju ci ñoom te waxoon nañ ci alxuraan ne amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi ba mu waxee loolu lañ ci teg mooy wa kutubihi. kon gën nañ ci malaaka yi ñu ngi ñëw ci li nga xam ne mooy téere yi ak nan lañ koy gëmee. kon day wax ni mu ne na ngeen xam ni kat ginnaaw bi nga bokk na ci ponk ngëm ndax Jibril ba mu ñëwee ci yonent bi wax ba mu ko waxee na ko waxal ma ci aqbir ni anil iman waxoon nañ xadis ba daf ko wax ne ko al imaanu huwa an tu'mina billah wal malaikati wa kutubi. kon ñu ngi ci téere yooyu mooy da ngay gëm téere yi nga xam ne saa borom wàcc na ko ci jaamam yi ak ci benn époque siècle bu ne ak téere bi muy wàcce donte yu bari xamuñu ko yenn yi ràññee nañ ko yëpp danga koy gëm ni rek nga xam ne am na mu doy la sëkk. kon yow nga saa borom xamal ni loolu moom mi nga xam ne mooy aji kawe waaye na xamal ni mbootu téere yooyu bi jaahi nabil Mustafa. kon day wax ni sëriñ bi day wax fii ne ngeen xam ni kat gëm yàlla ci téereem yi da nga xam ni da ngay seede ci sa xol ni téere yëpp yu mu wàccee dëgg la nga xam ko nga ñàkk koo xam na nga am njortu ne nga fekkee jamono jooju wala fekke woo ko doo wax ni su ma fekkewul jamono yi téere tawraat rek gëmuma tawraat waaye na nga naan tawraat jaaroon na fi ci téere sa borom wàcce ko ngir xamal jamono jooju jëmm ya fa ne woon nga gëm ni téere yooyu noonu lu am la. moo tax suñ bi wax ni bil kutubil munazzala tasdiquhum bi annahum munazzala waaw mu ngoog da ngay dëggal ni téere yooyu kat téere yu ñu wàcc la woon ci ay mbindeef waaye nag du téere jógewul n'importe où maam bàyyi du nekkul ne fu ne la bàyyi ko waaye min rabbikum wa anna ma fiha jamiun haqqun yadulluhum ala hawlil badir. mu ne nag Sëñ Tuubaa ne nga gëm ni téere yooyu mu ngi bàyyi ko ci ki nga xam ne mooy sa borom. mu ne nag ak lépp loo xam ne rek bàyyeekoo na ci yàlla rek ak lépp lu mën a doon rek nga xam ne dëgg la te day tegtal ne maanaam yàlla lu am la. kon téere yi looloo ko tax a jóg li tax a jóg téere yi mooy xamle yàlla waaye xamle li yàlla digle ak li sa borom tere masala. moo tax nga gis ni téere yooyu nag dafa wàccee ci ñaari façon ngoog benn première xaaj bi day nekk loo xam ne sa borom daf ko wàcce ci ay kàggu comme lu mel ni Muusa bu ko sa borom di jox téeréem daf koo bind ci ay kàggu la ko bind. kon benn wàcce baa ngi noonu. beneen wàcce bi nag mooy yi nga xam ne sa borom bind ko daf koy jàllale da koy yónni malaaka yi ñu ñëw wax ko lu mel ni alxuraan waaw. moo tax wal baxdu fil alwaaqi anjila kama bil alsunil amlaaki baxduha sama yéen ñii day bàyyi ko ci malaaka yi yenn téere yi waaye yenn yi nga xam ne sa borom daf koy bind lu mel ni téere Muusa ba dinañ ci ñëw wala lu mel ni téere yonent yàlla Muhammad ba insha Allah rabbi dinañ ci ñëw. moo tax mu ne nag téere yooyu noonu la muy bari borom xam-xam yi utal nañ ko lim donte ñenn ñi wute nañ ci lim bi am na ñu ne wa adaduha xabdun bi daalil muqmala wa alxaafi indal ulama al kummal mooy xaaf bi ak daal ji rek boo ko bëggee dégg mooy 104 téere rek. nga xam ñu ne 104 am na ñu ne 114 la nag bëri na wute ndax ñenn ñi dañ cee wax ni ginnaaw bi yàlla joxee yonent yàlla Muusa téereem boobu daf ko joxaat fukki téere moo tax ñu compté wàlle fukk yooyu muy 114 yi waaye nag li gën a siiw rek moom ngay jàpp mooy 104 téere la masha Allah. moo tax mu ne nag téere yooyu daam nañ ko tasee mu ne nag boo bëggee xam ni nga xam ne noonu la sa borom tasee téere yooyu mu ne jàppal wa anzilat yaa'un ala anbiya summa ala siqsa ibnihi xamsuuna summa ala idrisa laamun wa ala xalilihi sadiqi yaa'un uqilaadi. mu ne na nga xam ni 104 téere yooyu
dinañ ñëw ci téeméer yi nga xam ne saa borom daf koo tas ci ay yonentaam donte nekkul téere yu siiw wala nga mën a teg ci sa loxo ne lii téere bi nii la tudd waaye rek du nga koy gëm ni rek téere yooyu wàcc nañ ko ci yonent yi masha Allah mu ne na nga xam ni yonent yàlla ki ñuy wax yonent yàlla aadama nga xam ne mooy suñu baay saa borom wàcce woon na ci moom fukki téere mooy 10 téere ci moom ci 100 yi kon mu ne ba mu ca jógee mu dem ci ki nga xam ne moom la ñuy wax siix sa doomam ja ñu jox ko 50 téere siix sa nag ñenn ci borom xam-xam moom wax nañ ni wala déglu naa si ku baax sëñ Abdourahman moo wax ni baatu soose ci siisa bi la jógee mu ngoog mu ne nag kon siisa moomu nga xam ne doomu aadama la jox nañ ko 50 téere ci 100 téere mu ne topp ki ñuy wax yonent yàlla Idrissa sa borom jox na ko 30 téere waaye tudduñ tuuru téere yooyu waaye danga koy gëm rek mu ne boo su jógee nga dem ci ka nga xam ne mooy soppem ba mooy yonent yàlla Ibrahim sa borom joxoon na ko fukki téere kon xaaf gaangoog boo compté loolu wax na la 50 wax la 10 wax la 30 waxat la 10 kon boo ko boolee muy 100 kon xaaf gaangoogu masha Allah mu wax ni nag téere yooyu da nga ko war a gëm donte xamoo nu mu tudd mu ne nag fa haadil xaaf wa xarfu daalini yazghuru ramzuha ala taawil mu ne nag ginnaaw ba nga xam ne génn nañ ci xaaf gi kon nañu wëlbatiku dem ci nga xam ne mooy daal ji ndax daf la waxoon xaddun la joxoon mooy xaaf ak daal mu ne nag téeméeri téere yooyu mu ngi noonu mu des 4 téere yi nga xam ne ñoo gën a fës mu ne téere yooyu bi ci njëkk mooy tawrataha qad iqtawa Muusa kama iqtawa linjiila haqqan Iisa summa li Daawuda zaburu baana summa hawa sayyiduna al-furhaana mu ne nag na nga xam ne ñeenti téere yi gën a siiw ci téere yooyu mooy li nga xam ne moom la ñuy wax tawraat nga xam ne saa borom moo ko wàcce woon ci yonent yàlla Muusa beneen téere bi nga xam ne ci ñeent yi moom la ñuy wax injil saa borom dogaloon na ni ci yonent yàlla Iisa sala wàccoon loolu nag boo sa jógee nga xam ni zabuur ab téere la boo xam ne Daawda moom la làkkoon mu ne nag ginnaaw ci ñeent yooyu ñeenteel ba mooy furxaan bi nga xam ne saa borom wàcce woon na ko ci yonent yàlla moo xam ne mooy lu ñu miin kon nag na nga xam ni ñeenti téere yi bu toftalee ak téeméeri téere yee muy téeméer ak ñeent moom mooy limu téere yi nga xam ne yonent yi saa borom wàcce na ko ci yonent yi loolu jaam bi daf koo war a gëm mu ngo moo tax ba mu sa jógee mu ne nag na nga xam ni Muhammad moo gën ci lu yàlla bind ginnaaw lii lépp nag na nga xam ni lu yàlla bind rek yonent yàlla Muhammad moo ci gën te nee na lii ma wax bu leen ci sikki sàkka te bu leen ci am lënt waaw mu bokk ñu bari sikki sàkka nañ ci ne yonent bi moo tax yàlla binduñu waaye mu bokk waaye daal ak lu mën di am ndax am na yenn borom xam-xam yi wax ni Aadama sax biñ koy baal dafa mos a gis romb foo xam ne dañ fa bind ci pi àjjana yi ñu gis fa ñu bind fa laa ilaha illallah muhammadu rasulullah mu ne xam naa ni turu yàlla bi ak kii muy dàkkantale turam bi de xam naa ko am solo la ci yàlla waaw mu ngoog kon moo tax ba muy jéggalu yàlla daf ko jéggalu ci turu yonent yàlla muhammad boobu kon yonent bi moo gën ci lu yàlla bind loolu moom amul sikki sàkk masha Allah moo tax sëñ bi da wax ni fa mablaxul ilmi fiihi annahu basarun waaye nag wa annahu xayru xalqi kullihim mu ne fii xam-xam mën a jotee ci moom rek mooy nit la rek yonent bi waaye nag lu yàlla bind rek na nga xam ni kii moo ci gën mu xaat feneen ne fa mablaxul ilmi annahu fii basarun waaye nag wa annahu duunahu aqlun wa afkaarun mu ne li xam-xam xel mën a jotee ci jëmm ji rek yonent yàlla Muhammad mooy nit la rek waaye wallahi azim ko jëmmam jooju xel mënu koo daj nit mënu koo xam li mu la bëgg wax mooy fi nit ñi xelu nit fi mu toll ak dégg-déggam dañ naan yonent yàlla Muhammad nit la moom loolu rek la bëgg a wax waaye nee na wallahi azim dépassé na nit moom ak nit
waaw ndax demoon nañ sëñ bi nettali na ne mus na dem ci pays yàlla yi waaw dem ci pays yàlla yi di dem di ba am ñu mu dajeel mu ne ko yonent bi lay wër mu ne ko wan ko fi yonent yëpp nekk di commencé Adama ba ci yonent yàlla Isa mu wax leen ni ñii ñëpp baax nañ waaye ki ma wër newul fii nee na saa borom ci la xottee kiiraay ma mën a gis yonent yàlla Muhammad mu nekk ci njoowaan boo xam ne malaaka yi dañ koo tiim di ko tagg naan ko samsu sumuusi rax suru fi xayrul anisi li lawliyaay histoire bu gudd ba nga xam ne ba mu rombee ñoo ñi di dem ci la tournaat wax leen ne leen yonent yooyu ca ginnaaw Adama ba ci Isa ne leen du caagin ni dama leen a weddi waaye li may wër daam ku ko yor kon histoire bu gudd waaye nga xam ne kon ki gën ci mbindeef yi fa mu nekk sax ak fa yeneen yonent yi nekk dafa wute moo tax muy wax ni lu yàlla bind yonent yàlla moo xam ne moo ci gën borom si rajo Sall da koy woy noonu mu ne wa xayrul xalqi wa xayru afdalul xalqi ahmadu ngor kii ñëw dippee ko fii ne muhammadun afdalul xalqi masàllah kon yonent bi lu yàlla bind rek moo ci gën moo tax mu ne nag jaam ji dafa war a def tafsil mooy ab ràññee ci gëm yàlla ci téere mi bu mu wax ni rek li ma gis laa mën a gëm waaye li ma gisul gëmuma ko mooy téeméeri téere mu ne gisuma ko rek gëmuma ko mu ne nag bu gëmee ñeent yi nga xam ne gis na ko tawraat injiil ak furqaan nga xam ne seen tur yi fës na mu ne yi si des na ni gëm naa yeneen téere rek mu doy ko ndax téere yi noonu lañ leen di gëmee masha Allah moo tax mu ne fa wajaba wala waxad jarat tafsilu fi l imaani aydan biha inda zawil irfan fa wajada tafsilu fi daali faqat yani laa fi l bawaaqi faltunabix za xalat mu ne bu gëmee ni ñeenti téere yooyu rek ñi ci des dana mate waaw mu ngoog dana ko yóbbaale waaye nag li ñuy bañ mooy mu ne gëm naa ñeenti téere yu lu mel ni ku xam jàng na ba gis téere yu lu am lañ kat mu dem ba ci biir mu weddi ko ndax lan nee na gis na ko ñu bind ko waaye moom fekk gisu ko ci bët du ko mën a gëm kon ñooñu nag dafa am sette dafa am ñaari sette ci nit ku weddi téere yooyu mooy gis na alxuraan waaye gisul tawraat gisul kii mun a gëmu ko ñaar yooyu dafa am ñaari mbir bi si njëkk sëñ bi nee na ko kullu man ankara say an xadd sabat min ad darurati allati xaddu ulimat fa kaafirun mu ne ki nga xam ne moom jàng na ñu gis ne téere yooyu lu am lañ waaye ci caay-caay boppam mu weddi téere yooyu ne téere yi amul kon mu ne na nga xam ne nag kooku ab yéefar la kon képp koo xam ne xam na ni ñeenti téere yi am na mooy tawraat injiil zabur ak furxaan ak nga war koo gëm nga ni kat ñeenti yi de tawraat amul ndax gisuma ko wala nangam wala téeméeri téere yi ñu wax ci ginnaaw kat existé wul nga weddi ko te xam nga ni am na mu ne bu boobaa kooku ab yéefar la masha Allah mu ne nag waaye nag amal lati la lam tuxalama daruratan fama li nukrihan kama fa laysa bil kaafir bal yuallamu hada alladi naqalahu man alimu mu ne nag ki nga xam ne saa borom daa dogal ni moom jàngam xawul sori noonu musul dégg téere yu ñu wax ci leen mu mel ni dafa toog benn jotaay ab bés rek ñu wax ci téere yooyu wala am ku mel ni ku baax rek waxtaan ne lu mel ni téere zabuur mu ne waaw la mooy daw téere yooyu de amul ndax weddi na ko ci saasi waaye li tax mu weddi ko mooy ñàkk a xam rek mu ne kooku kat dañ considéré ne ab yéefar la dañuy considéré ne xamul rek mu ne nag bu boobaa na ko ñi xam rek xamal ne ko wax dëgg fa yàlla loolu kat lu am la téere yooyu am na expliqué ko ba mu mën a xam kon wute nag ki nga xam ne daa xam di weddi kon ku xamul di weddi bu waxee loo xam ne ndax léeg-léeg day am léeg-léeg nit dañuy toog di wax dara nit koo xam ne xamu ko mu weddi ko bu boobaa bul jàpp ni kii dafa weddi ngir day yàq wala loolu waaye daa ñàkk a xam rek bu boobaa da ngeen koy xamal mais su nekkee ko xam ne tey ku yàlla may xam-xam la mu tey lu weddi ko ndax te xam na ni téere yu am na bu boobaa nga xam ne kooku yéefar la moo tax weddi daa baaxul Sëñ Tuubaa da koy tere lu bëri ci nox ji boo demee day wax ni wa man lam yaxlam mimma tatakallamu fiihi wa fiihi saddiqu takun zakarami waaw nit buy wax loo xam ne xamoo ko fa fiihi saddiqu rek
dëggalal wax ji rek ne ko dëgg la waaye nag du caagin ni rek lu nit wax rek xam ak li nga wax méngoowul rek nga ni ko li nga wax du noonu mu ne nag boo demee ba ndeysaan ba xam ni kat boo jàppee ne du noonu ne ko lastu kaza rek ne demeewul nii waaye bu ko wax ni waxoo dëgg wala nangam waaw masha Allah kon wa in tatakallam la ko waxee sax mi maa lam taxlam ko fii sadiqu takun zaakara mi masha Allah kon nga gis ni weddi moom nit ku xamul jaru mi weddi na ni dëgg la rek te dem gëstu ji masha Allah kon foofu la ñuy yem ba beneen yoon insha Allah rabbi ñu bu ko defee ñu dugg ci buntu bi nga xam ne mooy wax naka la ñuy gëmee yonent yi bu ko defee ñu jàllale ci lañ ca xam kem lañ ca xam masha Allah wallahu a'lam wa ma zalika ala llahi bi aziz wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh